mbokk yeeg xarit yi salaamaaleykum ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm am mbégte dikkaat ak yéen seen émission bii di Ndaari nag xam ngeen ko di émission politique bi nga xam ne moom la ñu jagleel ñi yëngu ci wàllu politique ci Sénégal wërngal këpp di leen gërëm bu baax a baax di leen dalal itam jàmm ci seen plateau bi tey nag mbokk yi ñu am mbégte dalal honorable député Pape Birame Touré nekk également maire bu Jaxaaw danañ waxtaan ak moom ci ponk yu bëri yoo xam ne yitteel na askanu Sénégal danañ waxtaanee vote loi bi nga xam ne def nañ ko aljuma gi ñu génn ci assemblée nationale ak la mu ci am ci njeexintal waxtaan ak moom ci lu jëm ci découpage administratif bi waxtaan ak moom ci élection locale yu dëgmal ak tamit tournée économique yi nga xam ne njiitu réew Macky Sall mu ngi koy def lépp loo xam ne lu jëm na ci actualité politique bu Sénégal danañ ko waxtaan ak moom honorable député Pape Birame Touré ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax mbokk yi di leen dalal jàmm ci émission bi tey nag ma fas yéene ci àndal ak Modou Mbacké maa ngi lay nuyu bu baax a baax ma bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateur yu ITV. El Hadj Baba Ndiaye maa ngi lay fay nuyu la di la wax kon ñu dal jàmm ci ndaar yi sunu gan ni nga ko waxee sàng yaa ngi koy présenté muy Pape Birame Touré ni nga ko présenté noonu la kenn ci dolliwaat lenn laaj bu njëkk bi honorable ginnaaw baa la nuyoo dalal la ci émission ndaar yi. mais ñu ngi lay fay ci nuyu bi. di leen nuyu aussi di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu seetaan. et di leen gërëm aussi ci invitation bi nga xam ne def ngeen ñu ko fii pour ñu mën a waxtaan ci jamono bi. tabarakalla macha allah El Hadj Baba Ndiaye assis na toog na ci plateau bi laaj bu njëkk bi honorable député mooy bërki démb penc bu ndaw réewum Sénégal voté ab loi ak solo si mu am ci réew mi mu war a soppi code pénal ak code procédure pénale ñu ni dañu koy voté ci urgence lu tax lu toll noonu loi bi day bu am ci réewum Sénégal te bu ñu waxee loi askan wi ko tax a jóg. amul benn communication jëm ci askan wi lu muy lay ko wootee daar lu xew exactement. waaw li xew ci loi boobu mooy li xew ci loi yëpp ndaxte assemblée nationale ñëpp xam nañ ne fa la ñuy voté loi yi. gouvernement bi yoon moo ko may bu fekkee ne dafa soxla mbir gaaw pour ay raisons yoo xam ne moom moo ko xam mu dugal ko procédure d'urgence assemblée traité ko procédure d'urgence mais loolu defe naa ne amu ci benn gàllankoor. parce que urgence bi mu ngi nekk ci programmation travaux yi ci assemblée nationale ndaxte bu fekkee dañu ubbi session ñu ne session bi dafay ubbi octobre ba juin députés yi dañuy nekk à la disposition de l'assemblée nationale toujours jour pour jour heure pour heure pour que bu assemblée amee liggéey ci temps bi mu ko décidé par son bureau députés yi nekk donc amuloon problème urgence. alors loi bi nag dafa nekk loi bu normal d'ailleurs man kañ li jaaxal nit ñi ak li ma jaaxal mooy coow li nga xam ne suma mbokk opposition yi ak député yi toog nañ ba nga xam ne dañuy waaj a voter loi bi plénière mooy la veille ñu indi ci coow loo xam ne kenn gisu ko kenn xamul lu tax te ba léegi ñoom firndewuñu kenn ne lii mooy problème mu loi bi. problème bi wax nañ ko parce que jàpp nañu aujourd'hui Sénégal manifester dañ ko fi bañ Sénégal ak yelleef doomu aadama yi dañ koy salfaañe te lépp loi bi ñu voté barki dem moom moo ko waral loolu mooy problème bi. déedéet Baba loi bi ñu voté ñoom boo dégg sax seen wax ci biir plénière bi nga xamee ni ministre bi tontu na leen ministre bi aussi joxaale waat ay documents yoo xam ne mooy la loi de 2016. bi nga xam ne mooy code pénal bi mais déggatoo leen ñuy wax ci loi bi xam nga lu ngeen waxati troisième mandat parce que disposition yi nekk ci loi bi yépp daanaka mu ngi woon ci loi code pénalu 2016 bi donc xooluñu ko te ñëwuñu plénière donc liñ doon wax maîtriser wuñ ko parce que nee naa la jàngatuñ loi bi bañ ko jàngatee ministre bi sax moo leen njëkk a interpellé ne leen yéen li ngeen di wax nii dafa njëkk a nekk d'abord convention parce que nekkul affaire terrorisme rek wax nañ ci géej gi ak des conventions maritimes yoo xam ne Sénégal daf ko ratifié parce que Sénégal dafa bokk ci aussi organisation yoo xam ne internationale la continentale sous-régionale yoo xam ne dafay jël ay décisions foofu ratifié donc ay signé ay traité dañ koy transposer ci suñu loi te loolu dañ ko indi assemblée ñu transposer ko ci une loi. mais tamit donc ça veut dire que liggéey xooluñu loi bi. te loi bi amuloon fondamentalement benn problème bu ma ci gis boo xam ne war nañ ko ci jooy. mais li ci am solo Baba mi ngi ko junj sàngam
mooy lu tax waxu leen ak askanu Sénégal mooy problème communication bi nee nga opposition bi ñëw nañu jël mbir mi di ci wax loolu jàpp ni nee nga nekku ca mais su nekku di tamit yéen a def leen war a def en tant que majorité ngeen war a won askan ni loi bi ñuy def pour yéen la lii ak lii moo ci nekk pour yéen la lii moo tax ñu indi ko pencum ndaw réewum Sénégal. mais bu boobaa ban communication la ñu war a def loi boo xam ne loi bu normal la comme yeneen loi yi ñaata loi lañ fi voté ba ñu nekkee assemblée ba léegi loi bu normal boo ko indee assemblée lan nga war a mun a prévoir lu dul nga jaarale ko fi nga xam ne moom moo war a fa lay jaar mooy jaar ci commission parce que jaar na ci commission membre commission bi yëpp ñu invité leen ci biir commission bi ñu waxtaane ko ñu poser question ministre bi moom mooy plénière mais plénière bi ubbi nañ ko presse bi ñëw na donc ñi nga xam ne war nañ ko fekkee ñëw nañ et d'ailleurs je pense que loolu aussi bokk na sax ci disposition yi nga xam ne assemblée jël na ko pour won nit ñi ne ak sénégalais yi ne ñii li ñuy wax dara nekku ci parce que retransmission bi dafa nekkoon direct donc amuloon benn problème de mon point de vue man kañ li ma jaaxal mooy pourquoi opposition bi toog ba ñu ne nañuy xëy def plénière ñu indi tentamar boo xam ne ba léegi. ñoom wax nañ ci njëlbeen gi jot nga leen ñu dégg ba ñu ne la veille wax nañu ne kat ñoom fi mu ne nii seen xel daratul ci réew mi seen xel daratul ci ni Macky Sall di doxalee ci bopp réew Sénégal ndax li ci amee ak ni mu demee lépp moom moo tax parce que moo terrorisme moom moo diis ci réewum Sénégal ak fi ñu toll honorable mais Baba. oui loi bi yàgg naa ñëw assemblée ñu dugal ko ci casier yi nit ñi jël ko jàngat ko. ñu programme léegi lu war a soppite gi lu war a soppite gi wala yokk wi mais amul li war a soppite gi moom laa lay wax ni dafa am ay dispositions yoo xam ne Sénégal daf ko ratifié woon jëm ci wàllu par exemple aussi parce que loi bi dafa amoon ay limites maanaam ci li nga xam ne moom mooy mbirum géej gi ak yenn délinquance yi nga xam ne dafay am ci maritime bi donc loi bi dafa amoon ay limites ñu war ko ci jël en charge dafa nekkoon ay association de malfaiteurs donc loolu aussi loi bi waroon na ko gën a encadrer parce que li nga xam ne moom mooy terrorisme dafay nekk loo xam ne dafay màgg di law mais dafa aussi ñi koy jëfandikoo dañuy utiliser yeneen xam-xam yoo xam ne dafa xarañ méngoog jamono donc ce qui fait que législation yëpp dañuy ànd jamono loi 2016 lu bëri ci affaire terrorisme moo ko ci dugal. parce que amu ci woon. mais problème mooy 279 alinéa 1 parce que loi bi daf ci indi ay ponk yu bëri yoo xamante ne ni non seulement waxuma rek ñu nekk député yu opposé parce que tey bu fekkee dafa am loo xam ne constitution bu Sénégal da leen ko may mu seen ak seen yelleef bu ñu bëggee wàcc mbedd bi def seen manifestation loolu bu ñu leen ko bëggee xañ nag honorable député Pape Birame Touré coow dina am ci réew mi. mais Baba loi bi article 279 waxul loolu article 279 boo ko xoolee déjà 16 points yi ci article 279 bi yëpp. mu ngi ci loi 2016. donc ki nga xam ne dafay manifester def manifestation pacifique. c'est loolu mooy lu tax ñu bëgg a tere nit ñi manifester. mais amul kenn terewul ku manifester. loolu laa lay wax ni ba léegi. nit ñi dañoo am problème ba comprendre nit ñi lan mooy problème bi loi bi. kenn mënu ko expliquer parce que coow liñ ci def dafa amul problème ñoom ñu koy wax tey mënuñ duut baaraam ne lii mooy problème mu loi bi parce que disposition yi ci nekkoon daf ci nekkoon en 2016. léegi honorable dans ce cas li mu bëgg mooy mu leer mooy comme que opposition bi nee ñu lii Baba Ndiaye wax la ñuy wax ko fu ne ci plateau yu ne mooy da leen bëgg a tere manifester ndax tere manifestation indirectement la booy xool mooy yeew Modou Mbacké woote nga manifestation ak sa parti politique wala sa benn association lu ci xew ëllëg sam ndoot duñ ko ciy gàll est-ce que loolu moo tax ñu jàpp ni kon dañ cee teg aw it seen kaw ginnaaw bëgg kenn du fi yëngootu ci wàllum opposition bi loolu da ciy baax nga faram-fàccee teggi tuuma yi ku ji gàll seenum ndodd nag leexal que ni loi bi li la wax. xam nga loi bi boo xoolee article 279 bi ñoom dañu ne tey dañu ne ki nga xam ne dafa jiite société wala mu jiite organisation bu nekkul collectivité wala organisation état maanaam bu amee ku ca def dara yow am nga ci responsabilité mais loi bi daf ko prévoiroon
daf ko prévoir ba pare li nga xam ne mooy ñii ànd ak ñoo xam ne dañuy def terrorisme wala ñu leen di financer wala ñuy wut ay yeneen pexe pour di leen jàppale ñooñu dañ leen di considérer comme terroriste traiter leen comme terroriste juger leen comme terroriste loolu loi bi daf ko prévoir donc ki nga xam ne nag dafay manifester Baba dem place publique manifester policiers yi ñëw mu jàmbarloog ñoom mais loolu toujours ñu gis ko te nit ñoo fi nekk di manifester di sànnante xeer ak ay policiers te taxul ñu ne leen di ay terroristes ngeen te loi bi mu ngi fi woon donc loi bi waxul ak ñi nga xam ne sincèrement dañuy manifester waxul ak ay ñi nga xam ne dañuy politique loi bi ñi mu waxal mooy ñi organiser wu di seet ñi nga xam ne dañoo bëgg a déstabiliser le Sénégal par des voies terroristes ak par tous les moyens ndax moyens yi bëri na ñooñu la loi bi di waxal parce que nag il faut pas ñu réere mbir ndaxte sous région bi gis ngeen dimension insécurité bi fi nekk gis nañ li xew Tchad li xew Mali ñu ngi koy gis li xew Burkina ñu ngi koy gis te gis nañ aussi li nga xam ne mooy opération Barkhane bi France bi nga xam ne moom tey doole la ci woon mu ngi ci retiré wu mais menaces yooyu tey dafa nekk ba ci suñ bunt Sénégal peut-être que sax mu ngi ci biir il faut pas que ñu jàpp ne ñun bu ñu toogee gisuñu li nga xam ne ñu ngi koy gis ci yeneen réew yi en termes de terreur en termes d'exécution d'actes de terrorisme bu ñu jàpp ne ñun mais ñaan la rek wala leen la rek am na ñaan yàlla dimbali ñun mais nag dafa fekk ne état bi dafa déployer les moyens pour am renseignement yi pour surveiller suñuy frontières mais pour aussi di arrêter ñenn ñoo xam ne ñu ngi ko doon waaj a def wala ñu ngi soupçonné ñu ngi ko waaj a def ay enquête bu laajee daan ñu daan leen maintenant le juge dafay soxla aussi parfois ndaxte lépp lu muy atte daf koy teg ci li nga xam ne moom mooy loi bi interpréter ko ba pare daan li nga xam ne moom mooy daan loi bi bu ñu jàppee nag ne dafa am ay limites ci loi bi laaj na ñi nga xam ne aussi ñooy législateurs yi ñu réformer loi bi pour mu gën a am doole pour que mu gën a daan ñooñu nga xam ne ay saay-saay lañ te di waaj a déstabiliser le Sénégal te nag aussi ñi nga xam ne ñooy def acte de terrorisme ñoo xam ne la dañu informer boo xoolee pays yëpp xam nañ lan mooy seen législation en matière de terrorisme et de crime et de banditisme xam nañ aussi nan lañ war a agir ba tax bu fekkee ne yow amuloo dispositif législatif bi nga xam ne moom moo waaj donc ñoom jaar fa ak def fa ay pexe mun na yomb ci ñoom donc lii dina mais pourquoi le moment honorable pourquoi le moment bari ki démb la woon ci bu marché bi ay manifestation am na te bu dee code pénal bi li ko soppi woon depuis 2016 la woon ñu teg ko noonu ba tey ay manifestation am ñu tudd kenn ci ku jég politique gi doon daanaka numéro 1 fi ne opposition bi tudd turam ci manifestation te ñu jóge ci rek ne ni daar ci pencum ndaw réew ma voté naan ab loi am ku woote manifestation lu ci xew ëllëg sam doot lay gàllu mais ndax nekkul li naan dëgg-dëgg nag ku ndabin xëy sa maam boo gisee lu ñuul daw moo tax opposition bi tiit ndax li fi awoon ci ay loi ngeen tegoon ko dafa am conséquence ci kaw opposition bi non gis nga man dama bëgg ñu am une opposition responsable et sérieuse dañu nekk ci débat bu sérieux gis nga opposition bi ma gis nii ñuy wax nii mosoo leen dégg ñu wax leneen lu élection mosoo ko dégg ñu kaas leneen lu élection lii c'est du sérieux Sénégal bu fekkee ne dafa sentir ne ay menaces mu ngi ñëw mu nekk guddeeg bëccëg comme ni ma ko waxee les forces de défense et de sécurité du ñu nelaw di wut ay renseignements Sénégal di wut ay jumtuwaay di wut ay alliance ak ay pays yoo xam ne ñu ngi xeex le terrorisme di jël les mesures ba ñun yàlla may ñu jàmm fi mu nekk ni nañ ko sant yàlla affaire u élection ak affaire u dama bëgg a doon président yooyu affaire u caaxaan la ñun li nga xam ne moom mooy la responsabilité de l'État et du président de la République mooy sénégalais yi mu jël ay motuwaay ba assurer seen sécurité te yàlla defal na ko ci jàmm yàlla defal na ko ci ndam parce que jusqu'ici touchons du bois ñu ngi ci jàmm te amaguñ menace boobu donc il faut pas que ñu nelaw il faut que ñu continuer ci liggéey boobu maintenant seen affaire yooyu ñu def affaire u élection affaire u vraiment affaire pour man caaxaan la c'est pas du sérieux et c'est pas le débat honorable wax ne li xewoon 8 mars dootul amati Sénégal tey ñu xëy
gis loi boo xam ne daan yooyu yëpp wala loolu yëpp c'est-à-dire dafa jëm ci sens boobule est-ce que du firndeel ni kon comme li Modou Mbacké di wax tout à l'heure dañu gën a dëgëral waaye tamit fexe ba li awoon 8 mars bañ fi amati ba nga xam ne genre coow yooyu ak yi nga xam ne ay genre fitna sax lañ ko mën a tuddee dootul amati ci Sénégal te ñu jàppee ko léegi ay actes terroristes. non man jàpp ma ne loi bi mun nañ ko mettre en relation avec politique premièrement ndaxte loi bi li muy viser wax na ko clairement. mais dégg nañ jiitu maintenant parce que bu taxawee ci kanamu Sénégalais yëpp ne li fi amoon dootu fi amati. waaw xel yi bu lii amee kon dañuy jàpp ni looloo tax. moom laa wax dama ne. oui damay du ma taqale ñaari wax yi. loi bi mbir la boo xam ne comme ni ma ko waxee rek état bi dafay yokk ay jumtuwaayam pour lépp loo xam ne dafay nekk menace. parce que menace terrorisme aussi dafay jóge ci biti comme dafay jóge ci biir. ndaxte nit dana jóge ci biti ñëw fekk kenn koo xam ne li nga xam ne yow bëggoo sa réew wala xaalis ak alal wala ak leneen jaral na loo xam ne da ngay jaay sa réew. nga ànd ak ñoom aussi doon sénégalais di déstabiliser sa biir réew. loi bi yu mel noonu lay waxal maintenant li président waxoon mais mooy dëgg parce que aussi un état dafa am yu bëri yoo xam ne ay fondamentaux yoo xam ne dañ koy maanaam dañ koy dëgëral wax na dëgg li amoon mais état dina jël ay motuwaay ba dootul am parce que nag ay nit ñoo xam ne dañoo ñëw fekk alalu jàmbur nga gis ngeen ci image yi ay nit jël ay balu fetal di dóor ay butiku jàmbur ay nit organisé wu di taal këru jàmbur ay nit organisé wu aussi di jël alalu jàmbur mais la ñuy bundu xataal ay nit wala di taal atu jàmbur mais wax leen ma ndax loolu marche la wax leen ma ndax loolu manifestation pacifique la mais man loolu dama jàpp ne aussi ay agression yoo xam ne la bu ko président waxee aussi mooy li nga xam ne moom mooy dëgg te état bi war na jël ay matuwaay parce que nag man du ma jënd suma bitik def ci samay marchandise wala ma jënd sama oto ci sama alal di circuler yow sénégalais boo xam ne da nga mel ni man xaw ma ndax da nga maa iñaane xaw ma ndax da nga maa noonoo xaw ma ndax ban problème lañu am nga organiser wu borxlu ci ay affaire u marché ak ay affaire u kii ñëw yàq sama alal te tey ko mais loolu bu fekkee ne état bi jëlul ay motuwaay bu boobaa dafay am un précédent dangereux ki nga xam ne moom rek mooy yor doole bi population bi jox ko mooy état donc dafa war a veiller ci loolu ba nga xam ne effectivement dootul nekk lu am man jàpp naa ne ci cadre boobu nañ ko jàppe noonu ci loolu la gise ko noonu xam ne aussi état bi dafay jël ay dispositions bëgg naa honorable en tant que acteur politique ñëpp laa koy boole laaj bi mais te yàlla ni fi nekkal tey ci xam naa ni géographiquement bàyyi nga géopolitique bu Afrique depuis des années est-ce que xam nga ni 20 ans yi ñu génn ci 54 pays yu Afrique am na ci 35 yu am conflit politique dem ba jur guerre civile dem ba doon mbirum ethnie ci politicien moo koy sookee sa xel da dem ci Rwanda da dem ci Centrafrique ay François Bozizé Anne-Félix Patassi depuis des années nga jël bërki démb fii Guinée Conakry Côte d'Ivoire barkaat ci démb 2010 2011 pourtant saa su ne acteur politique mooy taal daay bi sookee cuuki bi am ba ay bakkan di wadd ci loolu lu mat 15 millions ci ay doomu Afrique faatu nañ ci mbalu ko ci 20 ans yi ñu génn ci ay guerre yoo xam politique moo koy sookeem est-ce que tey fii Sénégal tey ni nga doone acteur politique nekk mouvance présidentielle est-ce que conscient ngeen dëgg-dëgg ci situation bi Afrique toll yaa ngi koy wax sàng Sénégal benn cercle de feu la est-ce que yéen acteur politique yi ci seen ay démarches ki nekk pouvoir ak ki nekk opposition conscient ngeen ci situation bi tey Afrique toll. waaw xam nga situation bi nga wax nii du situation bu am tey même boo remonté ay at ay décennies situation Afrique amoon na ay instabilité yoo xam ne ci yenn dëkk yi la mais tout le temps rek mu nekk ay instabilité yoo xam ne taal bi instabilité yoo xam ne politique moo koy lal am na ci yoo xam ne ay ethnie ñoo koy lal mooy affaire waaso waaye yàlla musal na Sénégal ba nga xam ne ñun xamuñu affaire ethnie xamuñu affaire waaso xamuñu affaire tarixa yoo xam ne dañuy am ay problème seen biir au contraire ñoom ñëpp ay mbokk lañ am nañ ay liens de parenté mais yàlla musal nañu aussi ba ñu am une stabilité politique xam nga Sénégal buñ ko xeeb ñun ñi fi nekk mais est-ce que musal parce boobu que yàlla musal la waroo continuer suuxat garab gi lay musal
paa nga gor garab gi ca mooy li fi nekk ci ay kenoy réew mi ñu war a koo suuxaat mu dëgër ñu tàmbali koo gajji ca mooy saa su ne ñu gis ay doxin yoo xamante ni bii dafay tiital ci diggante opposition lay doon moo xam pouvoir moo xam mais acteur politique ñoo koy taal. mais dama ne la yàlla béy sa tool. voilà justement est-ce que bay tool boobu yéen a ngi ci. gis nga li ma la cité nii léegi. mu li Sénégal am. yàlla moo ñu ko jox waaye acteurs yi fi nekk dañ ko construire. commencé Senghor ba Abdou Diouf ba Abdoulaye Wade joué ci partition am. président Macky Sall di ci joué partition am boo xam ne man jàpp naa ne sax peut-être que ubbeeku bi mu ubbeeku. pour mun a bàyyi liberté yi. pour mun a bàyyi démocratie daanaka peut-être que ëpp na ba ëpp boo xam ne nit ñi sax munuñ interpréter lan mooy mënatuñ xam ne lan mooy démocratie. ak anarchie donc Sénégal amul problème boobu. tey boo xoolee sunu disposition législative yépp garantir na li nga xam ne moom mooy liberté. garantir na li nga xam ne mooy politique exercer librement li nga xam ne moom mooy activité politique am amuñu problème boobu maintenant. est-ce que Baba loolu convaincre na la. non moom kay mooy wax. nañ ko poser question bi rek moom laa lay wax daal ñu poser question rek waaw. dama ne la su convaincre aussi les résultats. yi ñu am. wane na Sénégal amul problème boobu. parce que am nañ ay transition démocratique yu wóor. on a des élections yoo xam ne libre et transparente population yi exercer seen vote bu xëyee nit ñi vaquer à leurs occupations loolu amul problème man damay faral di wax Sénégal xam nga lan la am Sénégal comme religion am mooy constitution am mooy ay loi am mooy charte réew mi mooy ay règlement am ay charte réew mi d'accord ndaxte bu ñu jëlee beneen mbir ñun ñëpp ànduñ ci à 100% muy diine muy tarixa muy ethnie li ñu ànd à 100% mooy ñun ñëpp Sénégalais. mais est-ce que constitution bi tey ñu ngi koy protéger ñu ngi koy préserver. mais loolu moo ñu war a mën a indi ñu tënk ci loi yi nga xam ne moom mooy loi sénégalaise te loolu la Sénégal di demander. d'accord loolu le président de la République di demander. honorable gis nga tey yemook alarba gi député yi bokk ci opposition bu Sénégal ñu ngi dem ci conseil constitutionnel ngir déposer fa ab bataaxal maanaam ngir bëgg loi bi ñu voté jëm ci wàllu code pénal ak code de procédure pénale ñu gàntal ko alors yow li ngay wax nii kon xanaa da nga bëgg wax ni kon opposition bu Sénégal kaaraange réew mi yittewu leen wala opposition bu Sénégal réewum Sénégal nekk ci jàmm yittewu leen wala nan nga fas yéene tey amee ak taxawee opposition bu Sénégal ginnaaw suñu jëf gi ak li nga wax lépp ci loi bu yees bi. mais loolu koy jarul werante dafa am firnde opposition bi nee naa leen lépp loo xam ne moom moo leen soxal mooy mbirum élection est-ce que dégg nga leen ñuy wax mbirum élection dama ne la ñoom ñoo suscité benn attention boo xam ne. mais honorable jàmmu Sénégal la ñuy waxtaanee de jàmmu Sénégal ak dalu Sénégal. non opposition bi ñoom yitteelu leen. opposition bi yitteelu leen opposition bi ñu ñëwee ñoom ñoo wax ne loi bi dafa am lu ñu ci nekk ñu ñëw assemblée est-ce que dégg nga leen ñu wax lan moo nekk ci loi bi loo xam ne baaxul. non mais wax nañu seen gis-gis ci loi bi xanaa loolu kay. di leen ko nangul quand même. mais loi bu ñu voté 2016 disposition yooyu yëpp ci 2016 lañ ko jëloon ñoom xamuñu woon lu bëri ci loolu ba ñu ñëwee lañ doog a xam ne 2016 lañ voté lu bëri ci loi bi donc loolu yittewul leen loolu lañ déggoon ñuy wax ba ministre bi tontoo ci pàcc bu njëkk bi da nga leen dégg ñu naan leen da ngeen bëgg troisième mandat da ngeen bëggul leneen da ngeen bëggul leneen est-ce que dégg nga leen tey le lendemain bi nga xam ne dañu war a discuter ci inondation yi est-ce que dégg nga leen est-ce que gis nga leen mais yitteelu leen tey ñu ngi foofu di def li nga xam ne tey dañ doon seet li nga xam ne moom mooy débat d'orientation budgétaire mooy le programme pluriannuel ci at yi di ñëw mais est-ce que gis nga leen ñoom ñu nekk fa pour discuter d'un programme et des projets du Sénégal yitteelu leen yitteel mooy élection te man nag xam nga li ma gën a métti mooy sos bi ñu ci def. ban sos lañ ci def tamit. mais sos bi ñu ciy def mooy nga ne loi bi dañ ko jël pour bundu xataal nit wala dañ ko jël pour limiter ay politique yoo xam ne daf leen di gàllankoor wala ngay xeex ak ñoom te loolu du dëgg donc peut-être que su amee fu ñu foore fu amee fu ñu aaye foofu la jàpp ne fa lañu aaye mooy jël loo xam ne dara nekku ci sos ba def ko mbir moo xam ne du loolu. opposition bu sos la ñu am. oh mais justement man dama jàppoon ne bu fekkoon ne amoon nañ opposition bu responsable
bu ñëwee dinañ ñëw ñu def des débats dans le fond mais dañuy jël loo xam ne effectivement amul dara ñu créer ci lu amul pour mun a susciter un débat donc bu boobaa débat bi dafay nekk sur la base du faux. honorable Baba mi ngi koy laaj sàng xaw nga. maintenant mbirum politique maintenant peut-être xaar ma poser question nga tontuwaale ko parce que day même ci même day nekk même lancé bi parce que boo nee ñoom dañuy sos opposition dañuy sos mais attention est-ce que nekkul ni bi ñuy indiwaat CREI yi ak ni askan wi jógee woon ni politiciens yi maanaam opposants yi moo ko tax a jóg finalement ku ne xam na li xew ana CREI yi tey fan la mujjee ak ñun la topp. bi ñuy voté loi parrainage lu ñu waxoon dañu bëgg a gàntal candidat opposition bi dafa mel ni bu ñu ci amul ndamit jege nañu ko loolu da ko ne gis na li xew est-ce que tey nekkul ni pouvoir actuel bi nga bokk tey ñoo war a xoolaat seen démarche par rapport ak ni ñuy doxee ñoom itam ba boo nee opposition tam ñu ngi sos la ñuy wax bu mu xaw nuru dëgg bu mu xaw nuru lu am. waaw dinaa ci tontu mais dama bëgg a préciser parce que Baba nee woon na ma léegi. ñoom dañu saisir li nga xam ne moom mooy. conseil constitutionnel. mais d'accord na. oui ñoom dañu nekk ci état de droit. tey bu fekkee ne da nga am loo xam ne neexu la mais dafa am fi nga xam ne moom la ñuy wax moom la mbaxane doone benn. mun nga dem bu ñu la joxee dëgg nga xam ne jox nañu dëgg bu ñu la joxul dëgg nga xam ne joxuñu dëgg. loolu aussi moom mooy kii Sénégal. mais dama la wax ne. amul dara loo xam ne mun nañ ko reprocher wu ci loi bi ndaxte moom laa lay wax léegi ba léegi newuñ duut baaraam ci ne lii mooy problème bi alors maintenant kii sos mais nan nga mun a prévoir sos bi ndax yow bu fekkee ne da nga am loi ñëw ne man damay dem jaarale ko fi mu war a jaar liggéeyee ko ni mu war a liggéeyee saytu ko ni mu war a saytu ak assemblée mais nan nga mun a prévoir ne ay nit danañ xëy la veille dem ci hôtel def réunion ba pare wax loi bi wax ne lii moo nekk ci loi bi te loolu nekkul ci loi bi mais nan nga ci mën peut-être que objectif bi ñu amoon mooy effectivement na sa xelu population ñenn ñi réeral seen xel et jéem leen indi ci une mobilisation pour que ñu ñëw assemblée wax ne loi bi duñ ko voté wala ñu def une mobilisation pour jaxase dëkk bi loolu aussi population bi xam nañ ne ñii dañuy fo ak dañuy caaxaan te gis nga réew kenn du ko foye man damay gis ñoo xam ne dañuy jóg fekk ay institution fekk ay policiers di leen song di yekk ay policiers loo xam ne jaaduwul teguwul ci yoon ñu leen di tudde ay activisme man dama jàpp ne gis nga Sénégal fi mu toll 2011 yàggul de jàmm mu ne veille élection présidentielle dama jàpp ne Sénégal fi mu toll amul problème de liberté amul problème ku nekk nga mën a exprimer sa opinion activisme kenn mënu ko bañ ci Sénégal quand même. moo tax non moom laa wax waaye jëngukat yi parce que nag ku nekk comme yàgg wax sànq réew mu démocratie yu nekk mais ku am loolu naqari war nga mën a taxaw mais mun nga ko am mais dañu nekk ci réew moo xam ne dafa organisé yow munoo am lu la naqari ba nga fekk ay institutions yoo xam ne dañ koy surveiller wala ñu am ay policiers yoo xam ne dañoo ñëw di réglementer une circulation nga bëgg leen offenser pour ne da ngay forcer sa manifestation mais loolu nekkatul liberté loolu agression la te man dama koy gis de plus en plus et que nit ñi war nañ mun a am raison garder ba xam ne wax dëgg yàlla la vie ne se limite pas à la politique politicienne de tous les jours mais honorable dafa am liggéey sàng am parlu boo xam ne maa ngi naan la 2011 yàggul Baba Ndiaye suñu kanam la ñu nekk reporter nekk ci mbedd mi yàgg leen a couvrir jamono booba tey mouvement bii di M23 ku ne xam na ko la ko jiitu waa Y'en a marre ni ngeen defoon comme mburoog soow comme ni ñu ko waxee léegi tey lan moo fi soppeeku ba tax benn bokk yaakaar di traité activistes yi xëy na leneen ak leneen situation bi xëy na positionnement bi moo changé wu da nga nekkoon opposition te nga nekk au pouvoir tax ñoom seen position arrangé wu la yow tam honorable il faut nga xam ne tamit yàggul dara bari ki démbal woon bi ngeen di ànd ak waa Y'en a marre ma ne bi ñuy manifester muy 23 juin waay bi ñuy manifester place de l'Obélisque bi ñuy manifester feneen dañ doon manifester parce que effectivement dafa am loo xam ne d'accord uñ ci woon ñu doon def ay manifestations pacifiques. C'est ça la démocratie. est-ce que mos nga gis ñu manifester dem fekk ay Auchan di leen taal est-ce que mos nga ko gis. est-ce que mos nga gis ñu manifester fekk ay kër jàmbur di leen taal. mosul am c'est des manifestations pacifiques te dama lay wax. du lu jaadu moom taal ak yàq du lu jaadu. dama lay wax benn affaire boo xam ne da nga ko war a noter. Allez-y.
bu président Macky Sall waxoon gis nga ba ñuy manifester waaye ci 3e candidature président Wade bu Wade contre 3e candidature Wade waaye daf leen ne man je suis un républicain ki nga xam ne mooy dogal bés bu dogalee man damay téye li nga xam ne moom la dogal la ma yoon may muy dem élection ma dem élection et pourtant ba décision bi génnee dem na élection waaye ci terrain bi ñu naan président Macky Sall waxuloon li loolu la waxoon parce que c'est un républicain yaa ngi def allusion loolu la gëm honorable donc li ma bëgg a mooy wax ne mun nga opposé wu mais da ngay mener une opposition républicaine nous sommes dans un état de droit un état organisé mais na fekk tamit pouvoir bi tamit nekk pouvoir bu républicain également parce que loolu ñaari wàll yëpp la soxal honorable mais moom li ngay sàggoo tey opposition nekk une opposition républicaine na fekk tamit majorité bi nekk également une majorité républicaine bu ko defee démocratie moom doon luy jolli ba faw ci Sénégal mais Baba loolu moo nekk yow tey fan nga mun a waxee ne état bi mais ñu ngi def ay marche ñu ngi def ay manifestations mais état mu ngi koy autorisé yow gis nga tey ñi nga xam ne dañuy jël kaddu dañuy critiquer le gouvernement dañuy critiquer les ministres dañuy critiquer le président de la République parfois ay critiques yoo xam ne teguwul ci yoon teguwul ci yar jaaduwul mais est-ce que gis nga ñu bund xataal nit parce que wax na loo xam ne neexul président en tout cas am na ci assemblée en tout cas am na ci assemblée nationale mais amul assemblée nationale dafa mel ni foofu opposition bi amuñu fa place li am oui li am parce que saagante yi biir assemblée la kurpeñ kurpeñ yi xeex yi biir assemblée la c'est-à-dire aujourd'hui tey image yu député ci Sénégal dafa commencer du ruus et puis député yi cër bi nga xam ne sénégalais amoon nañ ko ba jël seen baat teg leen fa dañ ci commencer di leen gàcceel te seen naataango yi ñoom ñoo ko waral déedéet loolu yow yaa ko wax déedéet xam nga déedéet yaa ko wax xam nga parce que li xew démb non li xew barki démb assemblée mais dooma da nga ko rafetlu quand même non mais xaar ma wax la Baba oui. loolu yaa ko wax xam nga aussi mais li xew assemblée gis nga ku ko ci nekk kenn di du la nga ko am sa nettali xalaat mais xalaatu sénégalais yëpp kenn amul maqama ay ne constat la kenn amul maqama ne mais falu ñu leen pour ñuy xeex quand même maintenant oui maintenant assemblée ak xeex a ànd assemblée ak xeex a ànd assemblée ak xeex ñoo ànd assemblée ak werante ak na ñuy xeexee mais Wasa- pas ay dóorante kurpeñ non assemblée daal yi di ñaaw ak Ma ne. di naaw ak di jalaañoo ci les grandes assemblées du monde oui am na foo xam ne fetal sax dafay génn c'est pas souhaitable waxuma ne moo gën de mais dama ne assemblée moo bindoo noonu li am yoon la kon pour yow non dama ne la loo xam ne la parfois mun na am ci assemblée parce que dafa nekk le Sénégal en miniature nga dajale fa ñu bëri ku nekk am foo jóge ci Sénégal ku nekk am jikkoom ku nekk am tempérament ku nekk am melokaanam parfois des fois dina am ay heures yoo xam ne c'est pas souhaitable Baba parce que bu ñu sañoon danañ voter loi def lépp ci yoon Oui. mais nag aussi comme ni ma ko waxee rek yow gis ngeen assemblée bi ñoo xam ne wax dëgg yàlla mais léeg-léeg dañuy jóg yéen ñi nga xam ne te ñu bokk ci mouvance opposition bi bokk ci opposition yéen ñi nga xam ne ay journalistes leen da ngeen di ñëw di teew mbir mi mais du ngeen ko rafetlu ci ay kaddu léeg-léeg nga gis député boo xam ne mouvance opposition bi lu jóg wax loo xam ne tegu ko fenn jëmale ko ci député wala mu jëmale ko sax ci président assemblée nationale boo xam ne mën na ko jur donc yar boobu moo amul loolu laa doon wax léegi ne manifester exprimer ses droits Oui. mënoo ko def ci yar ak teggin mais mais li honorable nga xam ne moom laa gis oui ñenn ñi di ko def teguwul ci yar teguwul ci teggin teguwul ci respecter li nga xam ne moom mooy charte réew mi Ouais. te de plus en plus defe naa ne war nañ dellu ci suñu valeur parce que ki nga xam ne dafay saaga ki nga xam ne dafay fekk mag di ko ormal di ko manque de respect Ouais. ki nga xam ne dafa fekk institution aussi wala muy incarner institution yàlla jox ko te cëraloo ko yow ci boppam yaa amul yar yow yaa amul motuwaay yow lañ tàggatul niñ la war a tàggate maintenant assemblée oui li ma wax mooy loolu mënu fa ñàkk c'est pas souhaitable mais nag nañ jàpp ne ñun majorité bi de tout le temps oui dañoo nekk ñoo xam ne dañuy moytu coow ak moytu xeex xam nga lu tax dañuy faral di wax ne ku yor càq yow Doo xeex waroo di borom xeex gàtt ku yorul càq d'accord mais nag gis nga ki yorul càq dafay faral di abusé wu ci principe boobu ba tax fu mu la fekk mbéj la fu mu la fekk tool la tooñ la xam nga daan nañ am ay réunion yi nga xam ne doon am biir commission bu ñu jógee ci commission oui des fois dafa am ay kaddu yu fa doon jóg di jëm ci opposition bi di
def ay provocation mais lañ di doon teg mooy ñu ngi leen di xaar ba ñu dem plénière parce que jàpp nañ ne ci kanamu caméra yi ci kanamu presse bi te nga nekk majorité am na lu bëri yoo xam ne da nga koy moytu ba dafay mel ni ragal mais honorable donc loolu mooy indi danger baa ngi foofu nag loolu moo indi danger baa ngi foofu parfois ñu leen di provoquer provocation boo xam ne dafay jéggi dayoo parce que nit rek la te ce qui s'est passé l'autre jour mais ci anam yu mel noonu la am mbir yi ñëpp xam nañ ne mais nitu jàmm la mbir yi foo ko fekk dafay ree Ousmane Sonko du nitu jàmm voilà justement non dama ne mbir yi foo ko fekk dafay ree foo ko fekk Ousmane Sonko mënu ma ko waxal dara parce que xaw ma ko danaa koy seen assemblée wax dëgg yàlla mais mbir yi xam naa ko xam naa ne nitu jàmm la xam naa ne du kuy xeex xam naa ne bu yeggee foofu am na ay provocation yu ñu ko def te moom wax na ko te aussi bu ngeen revisiter li nga xam ne moom mooy film yi mais gis ngeen benn jour mbir yi taxaw donc moom mu ñëw ci présidium bi di mel ni kuy pousse mbir yi donc ça veut dire que ni mbir yi wax gëm naa ko te jàpp naa ne bu réagir effectivement dafa fekk ne dafa pousse ba sës d'accord regretté na ko nag d'accord li mu def peut-être que souhaité woo ko woon mais aussi buñ la poussé ba nga sës mais da ngay réagir aussi te mbir yi aussi du xaw koo xam ne da nga koy raay aussi mu lay seetal mais xam nga honorable Baba yaa ngi koy wax sànq maanaam demee ba tey honorable député la leen di wax dem ba ay kurpañ di fannaaw c'est vrai yaa ngi wax sàng ni assemblée yi gën a mag ci àdduna bi loolu dafay am fital sax day génn yenn saa yi mais ban peuple nga am ci jamono booba réew yooya psychologiquement sociologiquement est-ce que ñu Sénégal ñoo bokk est-ce que nekku ni Sénégal tey gis nga ko réew mi am na fu mu toll tey ñëpp ñu ngi koy waxtaan ci biir kër yi ak ci mbedd mi ñu bay instant ñu tiit ndax dem nañ bam ñu ngi dund benn insécurité ci sur le terrain ak psychologiquement bu demee ba gis député taxaw naan maa ko dóor kurpañ mu waaf ma toj bët bi mais attention honorable ay ndaw ñoo ci mbedd leen gis ñu seen xel ku ne ak fan toll moo nekk di leen gis est-ce que loolu bi ngeen di voté loi pour xeex terrorisme finalement dafa mel ni sax ci seen biir yéen député yi foofu la gën a ëppee terrorisme bi fi ngeen di liggéeyee parce que dem ba ay kurpañ ginnaaw foofu la terrorisme da mën a fa la mën a yem waaw jamono boobu non ci côté boobu man je pense que insécurité bi ngay wax amul mais am na effectivement conflit entre ñaari député c'est pas normal muy député Ousmane Sonko ak député Mbéri dem nañ ba laalante loolu dama ne la du lu souhaitable mais nag dañ ko mun a comprendre ci ay assemblée alors maintenant li nga xam ne moom la aussi écoute loolu la d'accord dañoo dem ba nga xam ne laalante nañ te dégg nga Mbéri nee na moytu na ba sonn mais moytu boobu mu moytu nag ñu koy agressé wala di ko tooñ mais indi na mu réagir te bu réagir bi mu réagir aussi ça a fait mal et présenté na ay excuses am d'accord je pense que loolu aussi loo xam ne la war nañ ko mun a nagul mais dama jàpp ne ababa assemblée bi buñ koy évaluer génn leen ci benn wala ñaari ñetti coow yi rek ba nga xam ne ba mu toogee ba léegi ay loi de qualité lay voté muy mission am bu yu mel ni jógee nga xam ne dafay am inondation président yóbbu une mission mu saytu lan la wax ak gouvernement bi li nga xam ne moom la député yi war a def mais ñu ngi koy def di laaj li nga xam ne moom mooy gouvernement bi mais moom laa wax léegi waroon na mun a am honnêteté wax ne mu ngi poser gouvernement bi ay questions écrites gouvernement bi ñu ngi koy répondre ci lépp loo xam ne yëkkati na ko tuumaal gouvernement bi muy ay mbiru suuf muy terrain gouvernement bi daf ko tontu noir sur blanc waroon na mun a publier ne man gouvernement bi daf maa tontu la ma doon wax amul mais li nga xam ne wax na ko lépp ci plateau yi wax na ko ci ay conférence de presse lu ci ëpp bind na en tant que député question au gouvernement d'accord muy ministre des finances muy ministre de l'urbanisme muy ay ministres yoo xam ne dañ ko tontu te tontu yépp mu ngi ak moom boo buggee ma jox la ko nga xool te loolu aussi bu fekkoon ne lam doon wax dafa am lu waroo ak tontu bi mais boobaa moom moo koy génne donc dama jàpp ne député yi ñu ngi def seen liggéey gouvernement bi ñu ngi def seen liggéey te loolu aussi moom mooy rôle assemblée d'accord en tout cas askanu Sénégal dinañu àtte ci wàllu boobu comme yow député nga ak ni nga ko waxee ñoom am nañ ci également gis-gis honorable dama bëggoon ñu ñëw justement ci découpage administratif bi parce que loolu du gulet ci Sénégal amoon na fii en 2009 yow sax bokk nga ci nga xam ne mbir mi jot na leen a laal ndax sa mairie bokk nga ñu def délégation spéciale jëlale ci bopp commune bi alors tey loolu bu amatee est-ce que du ñu waxaat sa beneen jafe-jafe mu ñëwaat wala comme ni ngeen ko jàppee kat da ngeen ñëw pour jubbanti lu dëngoon ci wàllu gox yeeg gox-goxaan ci Sénégal.
waaw Baba xam nga ci découpage yi mujj nii yi nga xam ne moom moo am man dama jàpp ne dañ ko waroon tuddee sax correction maanaam jubbanti la ñuy defoon te baaxul ndaxte découpage bëri na ay jamono yu mu am yoo xam ne dafa am ay étapes mais bi am 2011 moo nekk découpage boo xam ne découpage politicien la pour man. 2011 oui. 2011 loolu mooy découpage politicien mooy nga seet ay dëkk yoo xam ne da nga jàpp ne ci élection yi ñii danañ la gagné ñii faruñ ak yow ñii ak lii nga seet nan nga leen di organiser ci ay collectivités def leen découpage pour que ñooñu nekkoon foofu ay maire te ànduñu ak yow nga fexe jële leen fa pour que bu élection yi ñëwee nga nasaxal leen ñu gagné loolu moom moo am ci découpage yu 2009 yi. li ko indi woon mooy effectivement ba nga xamee ne dem nañ élection 2009 ñi nekkoon maire te ànduñu woon ak régime bi fa nekkoon Omar Gueye à Sangalkam ànduloon ak PDS man a Jaxaw ànduma woon ak PDS parce que ci bannière Dekkal Ngor laa demoon ki nga xam ne moom mooy Aliou Diack ca Mbaan ànduloon ak PDS ak yeneen yu bëri code des collectivités territoriales ne bu fekkee da ngaa def découpage da ngay jëlee ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon ca mairie ba remplacer leen par délégation spéciale. Donc découpage bi nekkuloon li nga xam ne moom moo doon mbir mi mais li doon mbir mi mooy nan la ñuy def ba jëlee fi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci côté collectivité territoriale yi te loolu aussi je pense que c'était sous le magistère du ministre Aliou Sow. bi nga xam ne voilà donc moom voilà moom moo nekkoon ministère bi boo xam ne ci loolu lañ ko defee donc dama jàpp ne la ko laloon nekkul développement la ko laloon mooy politique maintenant loolu man dama jàppoon ne sax bu ñu ñëwee 2012 2013 aussitôt dañ ko war a defaraat ndaxte président Macky Sall àndu ci woon àndul woon ci li nga xam ne moom lañ doon daggaat yi parce que souteniroon nañu pour wax ne c'est injuste bu ñaar ñu def découpage dañoo war a xool lan mooy def une étude ba justifier ne war nañ découper fii man ma jàpp ne donc découpage bi nga xam ne def nañ ko te di ko corriger muy Sangalkam jàpp naa dafa war a yegg si ba Jaxaaw. Ah bon? waaw dañ ko war a defaraat ba Jaxaaw defaraat ko ba Mbaan defaraat ko ba Paoskoto parce que dëkk yooyu yëpp. c'est-à-dire ñu rétablir leen seen droit comme ni ñu ko waxee. dañu nekk seen droit xam nga su ma la jëlee benn exemple. man suma village suma communauté rurale ba mu nekkoon mu ngi doon def 31 villages ñu jël benn village bi nga xam ne moo nekkoon village centre bi village chef-lieu bi ñu ne boobu rek mooy nekk commune tous les 30 autres villages ñu jël ko yóbbu ko ci benn collectivité ce qui fait que tey am na yeneen collectivité yoo xam ne foofu lañ mos a bokk mais dinañ def 2 fois la distance entre collectivité bi ak Jaxaaw pour mun a rejoindre ces chefs-lieux donc et j'ai demandé ay dëkk yoo xam ne lu mel ni Maroneem lu mel ni Sara lu mel ni Ndofane Mouride lu mel ni Ndofane Mouride ak yeneen dëkk ñu indi leen Jaxaaw parce que population yi ñoom ñoo ko demandé ndax aussi le principe de la décentralisation mooy nga fexe ba les administrés gën a jege instance yi nga xam ne mooy instance de décision aussi bien administrative ñi war a ànd ñi war a ànd ñi nga xam ne aussi fa la ñuy soxla muy mairie muy sous-préfecture ñu mun faa dem donc ci ni mu gën a yombe te population yi ñoom ñoo demandé loolu et c'est une demande maintenant ñi avancer la thèse politicien wala la thèse électorale dañoo xamul ndaxte bi nga xam ne indi en tout cas coow lu bëri na ci coow nee na ci cour ci découpage bii oui Baba ci sax président Macky Sall dafa amoon responsabilité jubbantiwaat moom itam ndax en 2014 indi na acte 3 bi acte 3 bi gis nañ ne yéen député yi ak yëkk ay maire ay locaux yi doon nañ waxtaan ngir mën koo évaluer mais ba léegi amagul benn rapport bu génn ci wàllu gën mel mu dikkaat naan day corriger moom balaa corriger li fi Wade bàyyi woon am na lu mu fi indi moom ca bari na problème bu mu am ci yéen nga xam yéen nekk moo tax ma ne la président Macky Sall vision en matière de décentralisation dafa bokkul ak li mu fi fekkoon ndaxte moom déjà bi nga xamee ne ñëw na ci programme yoonu yokkute foofu la tëgg li nga xam ne mooy vision wu acte 3 alors mbir mi bi mu ñëwee mënoon na ko defaraat de aussitôt parce que nekk na président de la République mais dafa ne comme mbir mi dañ ko defoon te jaaduwul te am na leneen lu ñu def feneen ca jaaduwul
bëgguma def juum ndaxte am na lu ñu créé ba pare mu nekk acquis donc aussi boo koy jubbanti mun ngaa jubbanti mu juum boo koy jubbanti dafa am foo koy teg damaa bëgg ngeen wëral ma Sénégal defal ma une étude ba nga xam ne lii la étude bi wane ne moom moo gën ci population yi ma jël dogal boobu moo tax je remercie le ministre Omar Gueye c'est vrai que processus bi yàgg na am na ministre yu bëri yu ci liggéey mais dafa ne liggéey na ci bu baax parce que wër na li nga xam ne moom mooy Sénégal les services yi nga xam ne ñooy les services compétents rencontré nañ leen population laaj nañ leen li ngeen bëgg moom aussi xool nañ ci administration territoriale lan moo xam ne moom moo gën ak administration des collectivités territoriales ba ñu def les meilleures propositions alors loolu nag defe naa ne mu ngi ak moom président moo xam kañ la koy dogal mais ñun ñaan nañ ce qui ñu concerne ak ñi concerne ñeneen ñi nga xam ne xam nañ ne demandé nañ ñu jël dogal boobu ba nga xam ne population yi dinañ ci am lu ñu bëgg xam nga lu tax ma ne la c'est pas électoraliste xam nga ñu bëri ñu ngi naan dañuy découper parce que dañoo bëgg gagner élection yi mais yow tey bu fekkee dañoo découper nga nekkoon ci benn gox ñu ne yow rattaché nañ la ci benn gox mais ban conséquence la mun a am ci élection ndax yow boo ma doon votel boo ma naroon votel foo mun di nekk kuli koro mais di nga ma votel bu dee élection présidentielle yow bu fekkee naroo ma votel lan lay demander yow nga ñëw ci suma commune te ma xam ne yow doo ma votel donc du question électoraliste mais balaa présidentielle local ba noppi waaw mais dama ne la foofu sax la gën a foofu la gën a jekkoo sax mais dama ne la xam nga des fois dañu ne dañoo rattaché dëkk ci dëkk dëkk boobu ñun dañoo rattaché ci dëkk mënuñ ko tuumaal ne dañ ko rattaché dëkk parce que tout simplement dafay dem da koy yàqale da koy yàqal da koy yàqale da koy jël côté électoral bi jébbal ko keneen jox ko keneen jox sa morom mais kon nag dëkk boo xam ne dañoo ragal ne kii bu demee fee moom ñëpp la ñuy votel mais kon dëkk boobu ñoom ñoo d'accord dem foofu donc ça veut dire que d'une façon implicite wax nañ ne dëkk boobu moom moo d'accord foofu loolu amu ci xam nga enjeu bi ci amoon bu njëkk ba ñu ne question électoraliste lan la woon c'est parce que ci loi bu njëkk bi boo defee découpage rek dindi nga fa nekkoon man dañ ma dindi woon remplacement ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci les listes concurrentes mooy délégation spéciale mais bi président Macky Sall ñëwee cette première injustice la supprimer ci loi bi nga xam ne mooy code général des collectivités territoriales ce qui veut dire que mun nga def tey ay rattachement boole ay dëkk te conseil ba fa nekkoon moom muy continuer di exercer doo di kenn donc ça veut dire que amul considération mais nag am na mbirum politique honorable ndax boo jëlee yaa ngi wax sànq Omar Gueye nga xam ne moom dafa nekk ministre ba nekk maire xam nga fi ni problème bi am mooy moom commune am diggante Bambilor ak gox yi nga xam fa la ngànk fi ne booy seet gox yooyu yëpp tey askan waa ngi manifester ñi ngi mer ndax am na dëkk yu rocci ci Bambilor dugal ci Sangalkam am fu mu roppi fële nga xam kon mbir mi dafa mel ni laa nga naan politique mais ci kaw ña koy dund xam na ni dëgg politique ma nga ca biir. non dama ne la ñi koy jox aspect politique. mun nañ peut-être am seen considération politique. parce que ci terrain bi moo wane loolu. mun nañ am seen considération politique ak électorale. mais dama ne la boo jàmbatee mbir ba ci biir man jàpp naa ne mënul am enjeu politique ak enjeu électoral. ndaxte Sangalkam ak Jaxaw ak Mbaan. nan lañ defoon nga xam leen. ku ko xam nga ne bu ñu rectifier mënuñ rectifier ba dellu nam meloon ndaxte dañoo créé woon ay acquis maanaam tey mënoo xëy nga jël benn commune créé ci yeneen commune nga da ngay delluwaat delloo ko yëpp muy benn commune am na acquis ba pare mais nag lay yoon mooy commune ba nga jëloon xar ci ay communes yu bëri ba mu mujj moom mu gën a tuuti wax dëgg yàlla war nga ko mun a defaraat boo ko joxul cër boobu yëpp nga am loo ko jox donc ci principe boobu la te man dama jàpp ne peut-être que li tax urgence bi dem ci li nga xam ne mooy Sangalkam mooy amoon na li nga xam ne président de la République annoncé woon na ko pour apporter aussi benn solution administrative au département de Kër Massar mu jël décret pour créer le département de Kër Massar donc ce qui veut dire que dafay laaj ñu créer ay arrondissement ak ay chef-lieu d'arrondissement mais loolu aussi bokk na peut-être que ci li gën a gaawal ñu réviser li nga xam ne moom mooy zone boobu mais li ñu war a réviser Sénégal bëri na te aussi yaatu na te loolu aussi ñun ñu ngi koy xaar kon découpage loolu yom rek ci Ndakaaru dafa war a yaatu ba daj fu bëri ci Sénégal ci sa gis-gis ñu mën a déggee mais même bu dul découpage xam nga tey dafa am étude foofu ñu jubbanti daal dañuy jubbantu mais dañuy defar sax
ndaxte gis nga tey commune yi nga xam ne moom mooy chef-lieu de région yëpp boo demee tey Fatick amatul suuf région Fatick commune Fatick amatul suuf yenn infrastructure yi nga xam ne mu ngi koy def dafay obligé négocier ay communes yoo xam ne ñu ngi frontalière ñu defar leen ay délibération ñu mun fa def boo demee Kaolack c'est la même situation donc toutes les grandes villes même situation là parce que principe pour décentralisation bu njëkk ba dafa wuute léegi parce que dañu ne une communalisation intégrale ndax communes yu njëkk yi dafa nekkoon ay surface yu ndaw mu nekkoon ay agglomération yu ndaw léegi nag communes yi ñoom yëpp ñoo ñoom statut donc c'est pas normal nga jël une commune boo xam ne moo gën a yees tey population mu ñëw seq une commune boo xam ne moom mooy chef-lieu d'une région ëpp population ëpp activité économique de la zone te amul suuf bu mu yaatu donc war nañ corriger ba nga xam ne dañ mën a permettre communes yëpp aussi ci li nga xam ne moom mooy seen potentialité ñu mën a développer en tenant aussi la vision du chef de l'État bi nga xam ne mooy avoir des communes viables et des territoires porteurs de développement ci deuxième phase acte 3 bi ñu mun ko am parce que aussi boo xoolee tey ni politique publique ci demee dafa romb ci li ñuy wax ay régions ay communes dafa gis ay grands ensembles mooy les pôles territoires tey Sine Saloum tey Nord tey Casamance boo xoolee même les infrastructures yi nga xam ne état bi mu ngi koy def dafay jël dimension wu pôle territoire yi pour anticiper sur les réformes yi nga xam ne moom on a pratiquement waxtu wi jeex na mais mënuñu jeexal te duñu wax tournée économique yu Macky Sall njiitu réew mi bi def ci Sénégal ma nga woon ci Fouta ma nga woon démb ca Thiès kaay ma ngay waajal également Tambacounda mais tournée économique yi est-ce que sax bu continuer nii duñu jàpp ni comme ni ñëpp di wax waaw lu ñëpp di wax mooy dëgg mooy nañu jëndi mot économique def ci tournée politique mais Baba ba président Macky Sall faloo ba léegi loolu la ñuy wax président Macky Sall ba mu faloo est-ce que tey kon rawu ci non ba mu faloo waaw bu dee kon tournée politique la déedéet ñii wax loolu la ñuy wax mooy cette minorité de l'opposition là loolu la ñuy wax xam nga lu tax ñu koy wax président Macky Sall ba mu faloo premier mandat ci weeru njëkk yi ci la def conseil des ministres décentralisé à Kaolack dem Ziguinchor dem Fatick partout au Sénégal mais fu nekk wër na fa mais président Macky Sall léegi wëraat gi nag kay moo jaaxal ñëpp wëraat gi déedéet mais fa mu dem yëpp du benn yoon la fa dem du ñaari yoon la fa dem du ñetti yoon la fa dem donc dafa nekk ne dafay dem di ko saytu tout le temps loolu moom mooy te moom période élection rek la fa mën a demee déedéet du période élection veille jàppal période yi mu fa dem Baba c'est-à-dire que président Macky Sall nañ xam ne moom dafa nekk nit koo xam ne c'est un président de terrain gis nga li nga xam ne moom moo koy définir ci politique publique am yi di définir li nga xam ne mooy la méthodologie de mise en œuvre nan la koy doxale di seet acteurs yi mu ci àndal wuti moyens yi di ko joxe pour ñu koy def du toog ci bureau ñu ñëw naan ko mais est-ce que yow honorable député nga bokk benn bokk yaakaar boo defoon évaluation bilan tournée économique président Macky Sall est-ce que doo toog nga am sa bopp kersa kuy dem gis ni fa nga demoon ay at dem fa temps au pouvoir Wade dem fa temps opposition dem fa bi nga nekkee premier ministre bi nga nekkee gouvernement tey mais gis nga changement yi bariwul ak li tudd lépp ci ay milliards mais la preuve xoola tali yi accident yi bari na non Abdou tali yi accident yi bari na ci maa koy dund ci biir cortège am maag yow ay hôpitaux yu yeggul maag yow ay kaw lañ bien sûr xam na li xew ci kaw gi ñun xam nañ ne réewu tax lañ doon wax ak réewu kaw tey boo gisoon courant ci dëkk da nga ciy gis benn ñaar ñett compte fukk yu amul tey président de la république fexe na ba courant yi dugg ci village yëpp en matière d'infrastructure routière tey Sénégal fu la neex dem daw ci tali boo xam ne tali de qualité la mais gis nga tey tournée bi mu def tali de qualité population yi ci boppam ñoom ñoo am satisfaction que li nga xam ne moom mooy zone rurale bi ñu mos leen fàtte président nee na man defal naa leen ba population yi ne d'accord nañ et en plus de ça ce qui est impressionnant mooy des grands projets yoo xam ne mosuñu leen gis ñu mbëbët leen d'accord ba ñu leen gisee temps indépendance la c'est des projets structurants tey gis nga canalisation ndox mi ñuy wax nii gis nga terre bi ñuy wax nii du projet boo xam ne dañ koy song du projet boo xam ne politicien na ko song parce que xam nga investissement bu ñuy suul koo xam ne mbiru politique rek moo la tax a jóg loolu intéressé wu la d'accord parce que c'est de l'assainissement mais honorable il y a des milliards sous terre yoo xam ne population bi da koy sentir parce que c'est pour apporter une réponse pertinente surtout à la question de l'eau et à la question du transport mais ñu ngi lay gërëm bu baax a baax honorable ci nangu waxtaan wi gërëm la sant lu bu baax a baax ci wuy si bi jërëjëf
merci jërëjëf Baba. jërëjëf Modou Mbacké ñu lay gërëm itam bu baax a baax. jërëjëf Baba ci ànd bi. ñu leen di gërëm bu baax mbokk yi ci ànd beeg ñun ci ITV cette émission ndaar yi di leen jox dig daje beneen àllarba bu ci àllandee ak beneen gan jërë ngeen jëf ngeen wéy di ñu topp ci ITV ndax mbiri ngi ci.